What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Yeah, before going fast, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. Video, man, okay. So why do you want to Ibrahim Samba from YOFF from Yoff. The cooking gang Nante. Some guy, then allow me. Is it too big? Dëkk bi dañu doon bëgg rek ay Sénégal émergent Sénégal affaire mais il a suffi d'une forte pluie pour montrer les défaillances de l'État cuune wu état bi benn taw rek bu tawee taw bu fort rek nga xam ne état bi léegi seen émergence léegi seen lépp ay cuune rek Dakar ñëppay xuus amul coin booy dem te duñu xuus élèves yi def examen di xuus oto yi léegi boo jëlee national bi au lieu de faire une heure kii 30 minutes tu passes une journée tu passes la journée loolu mooy wane lan que nous sommes trompés d'objectif. Stade olympique à coup de milliards sa yoon mbaaxul bu tawee kenn du génn kenn du génn jël arène nationale def fa ay milliards taw wane na taw bi dafa wane maanaam taw bi ak corona bi dañu wane ñun maanaam suñuy priorité les priorités des pays sous-développés mais dañu waroon defar suñu transport defar suñu tali yi xool zone habitable ñuy recaser ñoom dañu nekk fu ñuy taa ak yeneen mais nga naan pays émergent bëgg def ay terre pour ñu wane ne rek maanaam bu tubaab bi ñëwee seen kii gis terre nga maanaam l'Afrique avance mais balaa ngay wax ay terre mënu nooy tabaxee kër di def devanture bi ay marbre indi ay panneau solaire ut ay xëcc ay canal horizon kër gi amul douche xanaa kay balaa ngay def yooyu noonu ut douche balaa ngay ut ay photos yi en cuir yëpp sa doom mat laa bu baax bu mu tëdd c'est que yéen ay soxlawul ay maanaam dem ay def diplomatie wala génne ENAM pour mën a gérer non xel mu sell la kese la en Afrique problème bi depuis 1960 lenn la électricité emploi santé transport autosuffisance alimentaire loolu lay problème Afrique boo demee beneen loolu la boo demee Afrique xoolal feebar màgget la fépp bokk fi metti boo demee benn pays africain ñalu ngay dem beneen ils ont les mêmes mots donc yow waroo ñëw naan ay terre parce que Macron technologie di la nga teg benn terre dafa ay coup de milliards Sonko du selbe Sonko sax Sonko ne la bu demee aller retour tëj ma kaso xam nga Sonko dane 44 milliards bi mu lépp ma gën tëj ne 6 000 milliards bi ma gën tëj mais dane bu terre bi demee aller retour moom ngeen tëj ko parce que le temps lui a donné raison donc Sonko est-ce que du selbe quoi te Papa Sow du selbe il suffit rek ngay xool xam ni lii du dem donc on s'est trompé d'objectif et de priorité nañ defar ay tali defar kii yu baax sénégalais yi di lekk parce que dañoo xiif koñ boo dem ay yëngal soo fa ne nit ñi toggatuñu reer les gens n'ont pas de boulot bac plus 7 ay pari foot ngay toog tu vois et pendant ce temps nga la stade olympique mais tu décores le Sénégal alors que les gens qui habitent Sénégal ont faim mais c'est une contradiction na gars yi lekk dafa am ay étapes on peut pas brûler les étapes tu vois mënoo xëy na tey ay ayatul kursi yu non il faut nga ñëw jàng si laa beru alxuraan ne alif ba ta sa sin shin sa dot après tu colles di def nii di dem di progresser mais ñëw rek bëgg a tur tere yaasin mënul ne loolu la Macky Sall la bëgg a def donc il a suffi d'une forte pluie pour montrer vos échecs il a suffi d'une épidémie boo xam ne sax entre guillemets y a des gens qui en doutent parce que mooy loolu boo toogee léegi am na looy wax ñun la ñu jël si la comme mbay peex mais on en doute lu ko lal ba léegi xamuñu ko peut-être dans 20 ans 40 ans la nga xam 30 ans donc mooy loolu quoi donc vraiment man loolu laa jàngat ci taw yi quoi loolu laa jàngat ci taw bi la pluie a montré les limites de Macky Sall et de son gouvernement il a suffi d'une forte pluie rek pour ñu xam ne ñun au moins émergent de ñun xoolal départ guñu sax course bi solo ko génnaguñu sax ci vestiaire yi bay départ ñu ngi si vestiaire yi ñun si meeku guñu sax donc nañu bàyyi yooyu ñuy def te xoolal Macky Sall noonu la au lieu nga jël ay 200 te pendant ce temps yi booy lu ma ko si gën a xam nga mettre pendant ce temps benn ministre boo xam ne tey ji dem na fa le point E 600 millions lay waxaale benn kër waa sama gars yi kuy waxaale këru 600 millions ñaata nga war a denc saa waay moom su ma nee bay jënd kër ñu ne ma terrain bi 30 millions mais kuy jënd terrain 30 millions am nga mën nga tabaxu 200 millions yenn yi xam rek la quoi su ma demee bay waxaale terrain 600 millions ñaata laa war a sàcc ba denc ko kooku warul sax ñibbi CENTIF waa CENTIF ne ngeen yéen ku déposer plus de 5 millions dans une banque dañ la war a auditer kooku loolu doon xaal pour auditer ko cadre bi gën a garaaw Sénégal 8 millions la wala 10 millions mais 10 millions toute l'année boo ko multiplié par 12 ça te fait 120 millions soo ko multiplié par 6 te amul sax ministre bu ñu fi fal 6 ans fii parce que chaque minute maa nga ko donc kooku fa la war a jëlee 600 millions te kuy jënd kër 600 millions ak kër ba mu yoon ak yi mu denc la war a denc donc là c'est une insulte à la population bu gars yi saaga seen da nga naan booy Sonko yi dañuy saaga mais loolu mooy saaga élèves yi xuus seen sili bi du tooy yi ñu def examen maître yi ak seen tànk mel ni kuy fecca ndaga pendant ce temps mais 600 millions ñaata école la mën a defaraat fii ñaata oto yu man xam ndox la lañ ci mën a jënd 600 millions mais 400 millions mu ko tere nekk milliard te ko lu kooku c'est la face visible de l'iceberg maanaam 600 millions yi mooy li gën mais li nekk suuf lu mu sàcc moo ëpp c'est des voleurs li ñuy sàcc pare ñëw ils n'ont aucune kii 600 millions loolu da nga ko war a sax rus
ay waxaale fu mu toll nii ñu am ay problème mu dialyse ñu am ay problème mu transport sénégalais yi seen bopp ubbu corona bi ñi nekk chômage technique fi ñuy sol ay masque ba xam kenn xàmmeetu leen ils se sont défigurés da nga naan ay 600 millions quoi donc on s'est trompé de priorité quoi la solution quelle la Ousmane Sonko mais il est esselé au Sénégal il y a plus d'opposants benn opposant moo fi am mooy waa ji dëkk Thiès moom il est entre le marteau et l'enclume moom il veut être plus royaliste que le roi quoi tu vois donc Sonko amul ko jàppale benn opposant fi am mooy moom te nu ne lañ koy def di ko jaxase këru tarixa yi def parce que ñoo xam nañ ne s'il éradique Sonko rek il peut mën a étaler seen plan pendant 100 ans donc c'est à la jeunesse sénégalaise ou à la population d'être la deuxième opposition maanaam jàppale Sonko exemple comme ni gars yi jàppale Imam Dicko support que gars yi bañ ko sacrifier parce que bu ñu sacrifier Sonko sacrifier ñu Sonko de Sénégal lañu sacrifier maanaam bañu Sénégal lañu sacrifier kon après ñun fa la ñuy doxee nekk xaruñu yàq Sonko rek moo ñu dese c'est le dernier soldat rampant bu fi jógee nañ fi amatul opposition bu leen xaar ay colonel def coup d'état colonel yii ñu am ay kër si littoral bi ñoo jox ay fonds commun ñu jàpp seen dirigeant bu leen xaar ñoom nangu ñooñu kay boo naree nangu nguur gi si Macky Sall la ñoom ñooy taxaw jihaat ndax leen Macky Sall defar parce que on les a achetés ku la àll bët fi nga ne ngay xool te sama gars yi su ma dee rek naxara may rey feebaruma ABC wu ma corona mais naxar rek may rey te naxar du lu ñuy détecté jëm leen ngeen sàmm yàlla yàlla sàmm Sonko te ñu jàppale Sonko ñun jeunesse bi parce que fii y a pas d'opposition c'est le dernier rampant booy yoo xam ne Youssoufa Ibrahima Samba from Yoff yow rek laa may vidéo bi boo demee nga téléchargé ko partagé ko mu toj fépp sama gars yi bëggee doo leen cross bi sama kanam gu ñaaw gu duuf yi génn ma la con